jërë ngeen jëf woor ba ngoon jot ñu ndogo am ndox dem tëddi bu ñu moytul des na ko dund ci koorug ren gi li tax mi ngi ci l'observateur ubbil yéenekaay bi ay semaines yu néew des suñu digga koorug ren gi waaye yéenekaay bi nee nañu tey la marché bi gën a compliqué tey la njëgu dund gi gën a seer dogal bi état bi jëloon jëm ci wàññi njëgu dund gi l'observateur nee nañu am na ba léegi ci réew mi ay jaaykat yu ko jëfewul firndeli mu nañu mooy kilo soble bi ñëwoon nañu koy jaaye téeméer yokku nañu ci ñeen fukki dërëm téeméer ak ñeen fukk lay jar kilo pomme de terre bi wàññeekuwul suukar cristal bi moom mënee su ko tegi gët sa jaaykat yi nag ñu bari ci ñoom li ñu wax moo di état bu Sénégal moo leen bëgg a tëggee ak askan yu jaxase leen ak nit ñi ne bu ñu ne détaillants yi nañu wàññi njëg yi te wàññi loo wuñu grossistes yi ak wàññi du mën a am ci njëg yi ndax ñoom duñu nangoo jaay di perte Serigne Diaw di chef service régional commerce bu Ndakaaru di dalal xelu askan yi ci l'observateur ma nga fay wax ne marchandise yi ñoo ngi ci marché bi te njëg yi ñoo ngi fa ñu war a nekk ak lu ci mën di nekk l'observateur li mu gis ba bind ko ci xëtamu njëkk moo di njëg yi état bu Sénégal santaane ñu jaayee ko ak njëg yi am ci marché bi dañoo mel ne yàlla ak yàlli Human Rights Watch di kuréel guy xe ak yelleefu doomu aadama journal L'Info nee nañu ñoo ngi jéebaane yelwaan gi ñu yelwaan loo xale taalibe yi ak ni ñu leen di exploité nee nañu fii ci Sénégal seetlu nañu fi lu mat ay junni xale yoo xam ne li ñuy dund sorewul akuk njaam ci seen bataaxal bi ñu def ñoom waa Human Rights Watch L'Info nee nañu wax nañu ci fukki taalibe ak juróom-benn yu faatu ci réew mi juróom-benn fukki xale ak benn ñu fi teg fitna fukki cas de viol ak juróom Vox Populi nañu waa Human Rights Watch liste bi ñu dëxëñ ñaawte fii xale yi di dund ci Sénégal liste ba gudd na gudd goog foo ko nat rek weesu na ko note bu saf sàpp la ñu def di ca ñaawlu maltraitance ak exploité gi ñu def xale taalibe yi wax nañu it ci mbiri xale yi war a jàngi te jàngiwuñu ak violence sexuelle gi xale yu jigéen yu ndaw yi di dund ci réew mi quotidien mi ngi ñuy xibaar ne doomi réewum Sénégal yi nekk jamono ji ci réewum Tunisie ñu bari ci ñoom dellu si ci réew mi rekk la ñu bëgg Kais Saied mi président bu Tunisie ak wax ji mu waxoon bu yàggul moo leen tàmbale juréeli jafe-jafe xajamal seenu nekkin ba tax ñuy sàkk ñu rapatrier leen dellu si leen ci réew mi njiit réew mi di Macky Sall dellu na ca tournée économique ya mu doon def ci biir réew mi Sud Quotidien nañu ginnaaw kees président de la République Macky Sall ma nga ca Sédhiou yéenekaay bi duñu xamal ne moom président Macky Sall ya koy xaar ci Sédhiou tey ji la ñu gën a bari Sud jukki ci xëyum ndaw ñi di emploi des jeunes ci dëkk ba ak na mu làqoo naqaree dem ñu làqate ko maanaam désenclavé ko chantier yi ñu fa tàmbali woon te ba léegi yeggul ñu yeggale ko demande sociale biit ma nga ko fay xaar leneen lu Sédhiou soxla te mu bokk ci farata yi journal bi nee nañu mooy ay fajkat source nañu ci xëtamu njëkk njiit réew mi Macky Sall démb la yegg ci Sédhiou war fa amal tournée économique bu juróomi fan waaye bi mu wàccee ci aéroport Sédhiou ba ni mu yeggee ca gouvernance daanaka amuloon fu mu jaar ndax mbooloo mu bari askanu pakaaw gi yëpp génnoon teeru ko gunge ko ci yoon wi yëpp journal bi jàngee ci ne waa Marron Beige ñoo ngi dund seen pré-campagne bu baax Soleil national xëy di ñu làkk ay soose yu wér péng indi mbaar président mi ngi ñuy waxit ne waa Sédhiou teextu bu toj la ñu teeru président Macky Sall démb ci ñi ko teeru moom président Macky Sall ak mobilisation bu rëy ci Sédhiou l'observateur nee nañu ràññee nañu ci duo bu Doudou Ka ak Tahibou Diédhiou yi ñëw en renfort ak seen mobilisation bu mag dolli gaañi doole journal quotidien bind ne doole doxul jàmm ci ay xumbeel ak ci mbooloo mu bari ci la waa pakaaw dalalee démb président Macky Sall responsable politique yi ci dëkk ba it ku nekk ci ñoom di wan sa morom ne maa la ëppi pancarte journal bi mi ngi ñuy xamalit ne ville bu Sédhiou ñàkk hôtel yu mu mën a dalal ay ganam moo tax ñu bari ci ministre yi ca Kolda fa la ñu dal ci xët mu njëkk journal La Tribune gis fa waxi politique journal bi bind ne juróomi nit a ngi muy Aminata Touré di Bougane Gueye Dany di Ousmane Sonko Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex dogu nañu ci jële fi Macky Sall Seydou Ba bokk ci actionnaire yu Kopar Express Libération mi ngi ñuy xibaar ne teg nañu ko loxo waa sûreté urbaine ñoo ko jàpp démb lañ ko doon déglu ba jamono ji ma nga cab garde à vue